waxoon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne ko sa waa kër yi falaa taxda'na bil qawli fa yatma'a allazi fi qalbihi marad bu ñuy wax ak góor ñi sax bu ñuy logg-loggal seen làmmiñ bi ndax dañuy attirer attention ku góor gi nga xam ne dafa feebar te jamono ji boo ko xoolee da koy gis lu bare bare am na jigéen yoo xam ne ñaare bu waxee yow ci sa faiblesse rek yow da ngay daal di am yitt ci ñoom te fekk lépp ñoo la provoqué ci façon bi ñuy waxee loolu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla daf ko tere ay bàkkaar ñu ko bu ñuy wax nag wax ju dëgër te daatal waaw mu ne nag wax pour la qawlan ma'rufan bu demee mënuñoo ñàkk a wax sax nañ wax ju baax rek te noppi wa aqimna salata wa atina zakata te buñ fa jógee dañuy taxawal julli te fonk ko tey joxe asaka buñ amee xaalis bu ko mate wa ati'na allaha wa rasuluhu dañuy topp yàlla ko yónnee yàlla nag bi nga waxee pare dañu naan lii de lenn doo ko tax ma leen koy sant innama yuridu llahu liyuzhiba ankum rijsa ahlal bayt wa yutahhirakum tathira bëgguma lu dul rek effacer ci yéen sobe ak bakkaar ba ngeen nekk jigéen ñu sell loolu kese moo tax ma leen koy digal mais man yàlla mi leen koy digal bu ma intérêt ci wax moo tax wax na lu yéeme moom suñu borom subhanahu wa taala dafa wax ni yaa nisaa annabi lastunna ka ahadin min an-nisaa'i mais in ittaqaytum yéen soxna yonent bi benn jigéen melut ni yéen a gën ñëpp waaye ci kaw bu fekkee ragal ngeen yàlla jigéen seen ñëpp mais bu ngeen ragalul yàlla nag yéen ñëpp a yem xam ne yàlla mu def ànk lii tax nga man nit wala nga gën ko day fekk nga jëf koo la wax kon diw mooy sama borom kër na nekk waliyu nay fanaane aras nay xam baatin nay xam li xew suba waaye boo ragalul yàlla ku baax kooke nga àndal du la satisfaire dara ci baax subhanahu wa taala loolu lay jàngale moo tax mu waxaat ci beneen aaya yaa nisaa annabi man ya'tina minkunna bi faahishatin mubayyina yudaa'af laha al-'azaabu di'fayn waaye yéen soxna yonent bi bis ku ci juum ci yéen ba def ci bàkkaar su ma koy mbugal du ma ko mbugal benn yoon ñaari yoon laa koy mbugal ñu ni ko ndax la mu ni ci keppaaru waaju baax ci nga moye yàlla mu tax su ma lay mbugal dama koy ful moo tax bari nañuy ànd ak waaju baax moo xam doom lan ca wala sët lan ca wala soxna lan ca jar nañoo ñëwee ci côté waaye jaruñoo ñëwee ci côté jar nañoo ñëwee ngir suñu góorgóorlu seen tiyaaba kenn du xam nu muy yem ndax keppaar gi jëfe lu baax moo leen koy fay waaye bis buñ juumee seen dugal kenn du xam nu mu toll ndax keppaar bu baax gi defee mooy yàlla moo tax mbir yi résultat bi dëgg mooy jéem a baax baaxul fexe ba doyloo sa jikko ci jikkoy tàgg te bañ a doyloo jikkoy kenn rek li des koy yem ci lii lépp nag aw yoonu gudd la dañuy dox jëm ci mu teg ca daal ni ko laa tanzuri maa dumta hayyatan ila ghayri allazi tahliluhu qadim jala yow soxna Penda bul di jël sa bat di xool di jëmee ci loo xamee ni jàng na ci alquran ak hadis mu leer naññ ni loolu dafa xaram muy lu mel noonu heure boo ko gisee na nga gëm bu ci teg sa bët jigéen la ko wax de waxoo ko góor jamono ji moom jàpp naa ne moom góor ñi ñoo gën a nekk ci danger moom kan yàlla dimbali mu ne ko nag li fekk yaa ngi dund bul teg sa bët ci loo xamee ni xaraam doo ko yàlla xaraamal dafa fis ko leer bu ko xool moo tax liñ sant jigéen pour mu dem ci mbaax am ko conditions yi ñu ko teg moo gën a bari gën a métti ndax nee na ko da ngay muuru ak tàngaay yi lu mu mel nee na ko da ngay suufeel sa kàddu nee na ko sax waroo di génn sa kër dafa la ko taxu yooyu yëpp wax nañ ko xam ne daanaka moom bu ñuy wax ki nekk prison dëgg ci àdduna moom jigéen la l'islam gën a poñe que góor nag dañu ko yow ñaar yi rek laa la tegal boo ko defee rek sell nga baax na waaye ñaar yi li muy tuuti te góor ba kéemaan mooy bi mu ko waxee ne ko qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum zalika azka lahum wallahu khabirun bima tasna'un yow yàlla yow la boog yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na nga wax góor ñi ni leen ñaar yi képp bu ñu ko defee dana àgg ci martaba sell
ba fu nitu yàlla àgg ci sellaange ñoom dañ fa àgg yonent bi ko ñaari yam mu ne ko nañu fexe bay nam seenu gis te buñ paree ci seenu gis nañuy sàmm seenu pëy ba duñ ci njaaloo wala ñu ci mooy yàlla nee na ne ko ñaar ñii rek ñooy balance yi nga xamee ni ñoo dox seen digganteeg sell waaye nag ñaar yi li muy tuuti tuuti Ibra Sarr xam na ni lu jafe la xam na ko bu baax donc nag xool ak gis bokkut xam nga nit dina xool maanaam nit dina bëtam dina dajee lu wow kooku amul problème ndax loolu suñu borom subhanahu wa taala daf koy jéggale ndax amoo